yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen YouTube bu mag boobu di Sope Farokh TV tabarakallah tey ñu ngi leen teewalaat foofu li ci Mabo ci gàmmo annuel gi nga xamante ni ñu koy amal at bu nekk tabarakallah ren nag dafa ala doome amin ci beneen amin boo xamante ni yaakaar naa ne amin bu am solo la ñu jàkkaarloog ñenn ñi nga xamante ni dañuy nekk ci kër gi ñuy ñoo xamante ni ay ndongo lañ ndongo yoo xam ne dañoo cosaanoo ci kër gi borom kër gi moo leen jàngal gën a siwee turam di imam Habibou Sakho muy xale yoo xamante ni xale yu am jom lañ am pas-pas ñoom it ñu takkaayu ngir programme bi nga xamante ni moom dakaan amal at bu nekk ren wala at yii ñu jël seen dërëm seen ñaar dërëm ngir taxaw ko ci li nga xamante ni mooy programme ngir delloo njëkkal ki nga xamante ni moo leen jàngal alquranul karim kon programme bi ala doome na ñu jàkkaarloog ñooñu noonu laaj leen tuuti ñoom nan la yëgee bis bi. sëñ bi noo tudd. waaw Moustapha Sakho la dëkk Mabo yaroo fii ci kër gi jàngee fii ci kër gi tamit doon doom ci kër gi ak taalibe di am kontante bu baax a baax a baax a baax teewaat ci bés bi tey waaw suñ teewaay daal ci bés bi mën naa wax ne am na commencement waaye amul yemukaay ngir lan ngir kontante ak yëg-yëg ak pas-pas ak maanaam am yéene ci teewaat ci bés bi nii di leen xamal tamit ne lu gën a yokk suñ teewaay mooy ñun ñi fi teew ni waa daara ji mi Moustapha Sakho encore ak Cheikh Sakho ak Cheikh Omar Sakho ay ndongo lañ yaakaar naa ndongo yi gën a tuuti lañ sax ci daara ji parce que bari na ñoo xam ne nii imaam jàngal na leen te waroon a teew te am na day soriwaay moo tax teewuñu tey ci bés bii nii waaye jàpp naa ne seen xel ak seen xol yëpp mu ngi fii nii tey ci bés bi moo waral tey ñun tamit buñ teewee ñu ne ñu bu ngeen demee comme que yéen a teew ngeen jot li ñu suñu kàddu ak suñu nuyoo ci imam nag ñun amuñu fayam dañ koy ñaanal yàlla yàggal ko suñ kanam ci barke Alaaji Amar Ndaw waaw nekk na nit koo xam ne nii maanaam bépp xale boo xam ne jaar nga fii ci daara ji yaakaar naa ku la gis ràññee la ku la gis xam la ngir lan ci yaru ak ci am diine ak ci nangoo liggéey ak ci nangoo jaamu yàlla waaw ndaxte moom ci loolu lay tàggatee ndaw ñi maanaam jàngal xuraan ak jaamu yàlla ak nangoo liggéey waaw moom ci loolu lay tàggat ndongo yi ak ragal yàlla ñun daal suñ teewaay ci bés bi tey mën na wax ne tey jii maanaam suñ xol dafa sedd ba maanaam wax sax jàpp naa ne tey jii nekkoon na loo xam ne sax mënuñu ko waaye dafa doon loo xam ne nii lu mënul ñàkk la faw ñu sant imam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax di ko gërëm tamit bu baax di ñaan yàlla lépp luñ fi def ren bu déwénee yàlla nañ def lu ko ëpp ci barke Alaaji Baaw Sakho ci barke Alaaji Amar Ndaw ñaan yàlla lépp lu ñu fi def ren bu déwénee yàlla nañ def lu ko ëpp di rafetlu seen teewaay yéen ñëpp taalibe yi ku ñëw ak ku ñëwul yëpp ñu ngi rafetlu seen teewaay kenn ku nekk lépp lu nga ci def ren bu déwénee yàlla nga def lu ko ëpp ci barke Alaaji Amar Ndaw di leen ziare bu baax di leen gërëm di ñaanal imam lu mën ren bu déwénee yàlla na mën lu ko ëpp ñu yàgg koo teewee ci barke Seexu Tijaan barke Alaaji Amar Ndaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax Moustapha Sakho ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kàddu yi rafet na trop waaw sëñ bi noo tudd yow. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu baax di nuyu mbokk internet yëpp man maa ngi tudd Cheikh Omar Sakho mun naa ne jàngee ci daara ji bisu tey bii nag mën nañu suñu teewaay moom mën nañ na comme ni ko Moustapha waxee rek am na commencement mais amul fu muy am mbir mi dañ ko jël def ko comme sunu mbir ndax nit moom ku jël benn baatu alxuraan def ko sa diine def ko sa dund kooku amatoo fayam kon imam nag lépp luñ ko defal mën nañ ne buñ amoon lu ko ëpp sax dañ koy def mais lépp luñ def rek jàpp nañ ñun xeeb nañ ko lépp luñ def bu réyee ci bëtam ñun loolu luñ xeeb la buñ amoon àdduna ak lu ci biiram tamit dañ ko koy defal ñun moom mel na ni gàmmu gi suñ gàmmu ko te lépp luñ ci mën incha allah dinañ ko ci def mën nañ ne lépp loo xam ne gàmmu gi fekkee nañu ko moom incha allah buy dem du ko fi bàyyi lépp lu ñu am rek na mel ni gàmmu gee ko moom di santaat bu baax a baax mag ñi nga xamante ne fekk nañ ci daara ji di ci préciser ku mel ni Moustapha Sakho ndax wax dëgg yàlla moom
mag la boo xamante ni yombul ci daara ji man de mën naa la ñu fi jaar ñëpp ginnaaw yàlla tey bu ma mel nii ginnaaw yàlla moom la ndax bi ma ñëw ci daara ji ki ma fekk dafa ma jël teg ma ci ay loxoom te it mën naa ne bi ma toppee ay ndigalam rëccuwuma ko wax dëgg yàlla di ko sant bu baax a baax di ko gërëm di nuyu mbokk yëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi lay gërëm di la sant di rafetlu kàddu yi bu baax a baax waaw ñu teewlu kàddu yi sëñ bi tur bi. man maa ngi tudd Moustapha Sakho maa ngi jàngee ci kër gi nekk jarbaat ci kër gi jàngee fi alquran waaw ñu nag ñu ñoo nekk ay ndongo yoo xamante ni saa yu bis bi jotee duñ bëgg lu mooy ndamal suñuy sëriñ kon maa ngi jiital di nuyu waa Farokh TV di rafetlu seen liggéey su ko defee maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokk ak daara ji yëpp ñu demee ni ñoom Cheikh Lo ak ñoo xamante ni ñu demee ay ñoom Mbaye Ñaxa Moussa képp koo xam ne Baye jàngal na la daal bu bis bi jotee doo def lenn lu mooy bëgg ndam ci bis bi te bëggoo te jubloo ci njisteel maanaam ñun dañoo jàngee ci kër gi ba pare te réccuñ luñ fi jàngee parce que imam moo nekk képp koo xam ne imam jàngal na la nga jéego koo fi boo génnee nit ñi idole lañ lay def amul kenn koo xamante ni Baye jàngal na la nga nekk ab wooye kon damay lancer benn message képp koo xamante ni yaa ngi dëkk ci koñ bi nga yor gune koo xam ne bëgg nga ko dugal ci daara nu ko indi ci alaaji mu jàngal ko parce que jàngale kan la yarkatu nit la képp koo xam ne jaar nga ci moom boo ñibbee liggéey rek mooy ne sa xel doo taxawaalu kenn du la dégg ci yëfi foo waaw loolu daal maa ngi koy lancer waa koñ bi yëpp su ko defee ñu jublu ci liggéey bi bu subaa ñoo ngi fas yéene taxaw képp koo xam ne jaaroon nga ci daara ñun ñu ngi fas yéene taxaw liggéey bi ba nuñ mën a def daal ba nga xam ne suñu sëriñ dina kontaan dinañ ko def lépp loo xam ne am nañ ko tamit dinañ ko génne def ko ci bis bi ñoo ngi rafetlu liggéeyu waa asos bi mu waa moment si suñu koñ xama suñu yitte ñoo ngi leen di rafetlu tamit parce que ñun ay xale lañ te ay jàmbaar lañ parce que ñoom di même ñoom doo leen dégg mënoon nañu jël seen xaalis ñu ngi nekk ci weer woo xamante ni xam décembre la boo génnee fi gaa yaa ngi koy def ay soirée di ko def lu ne ñoom ñu jël seen xaalis di ko def ay teranga di ko def ci bis bi kon ñoom di ay gune yoo xamante ni gune xam yitte lañ te Cheikh Omar nekk seen njiit moom di mu nekk njiit loo xamante ni maa ngi wax képp koo xam ne Cheikh Omar jiite na la nañ ko jox cër gën ko dooleel te ñu moytu di def comme ni yeneen programme yi nu ko nit ñi defee di jiital nit ba pare di ko fakatal parce que Cheikh Omar man gëm naa ne bu ngeen ko jiitalee du ngeen ko dëkk ci yëf yi ñàkk xorom te du ngeen ko dégg ci yëf yi ñàkk caaxaan parce que gune gu am fas-fas la gune gu am yar la gune gu am teggin la su ko defee maa ngi remercier képp koo xam ne jaar nga si daara ji parce que am na ñoo xamante ni sonn ma leen ni woo ñoom ñoo ma woo dugal ma seen xaalis am na ñoo xam ne bu ma leen woowee bu may coupé ñu dugalal ma di leen wax ne leen ngir yàlla sarax bis bi man bëgg naa buy ñëwati bépp ndong boo xam ne mos nga jaar si daara ji wala képp koo xam ne bëgg nga si dugal sa yitte rek ngir yàlla ñi jàpp si nuñ mën a def ba nga xamante ni bàyyi xol bi dina sedd ñu def ko parce que nit koo xamante nii la neexut a xam nit koo xamante nii la képp koo xamante ni jàngal na la doo dem fenn ñu ree la waaw jërëjëf ñoo ngi rafetlu waa liggéey waa Farokh TV ñoo ngi leen liggéey bu rafetlu seen liggéey bu baax a baax jërëjëf baax na jërëjëf Moustapha ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax waaw kàddu yi rafet na trop macha allah rafet na trop waaw ñu ñëw jox beneen dongo bi xam ne jaar na ci daara ji waaw ñu laaj ko turam. Cheikh Lo Sakho man la Cheikh Lo Sakho maa ngi leen di nuyu di leen ziara di ziara waa Farokh TV bu baax a baax a baax a baax a baax di kontaan ci bés bi wax dëgg yàlla ñun moom mënuñoo wax ndax kontaan rek lañ def waaw di ñaanal suñ mag ñi nga xamante ne ñoo bokkoon ne ci daara ji yàlla na leen yàlla yàggal fi seen taxawaay yàggal fi tamit ki nga xam ne moo ñu yoroon def ci ñun li ci ñun bëgg ñu gis naw ñu moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko te dëgëral ko ci barke alxuraan loolu rek lañ amoon luñ ci wax dëgg yàlla. jërëjëf Cheikh Sakho ñu ngi kontaan bu baax di rafetlu kàddu bu baax a baax daanaka fi nekk nii nit amatul lu fi wax ndax lépp wax ngeen ko waaw xanaa dolli si rek di kontaan bu baax a baax ci bis bi ndax ñun moom amul lu bis bi ndax alxuraan dafa doon li nga xamante ni ku ko def sa dënn amoo fayam te ñun Baye Alaaji Sakho dafa def loolu ci ñun ñëpp fi leen jàngee ñun ñii ñëpp te ku nekk ba nga ci génnee gis nga si njëriñ waaw léegi daal
comme wax ji jarul ñu koy guddal ndax wax ji lépp wax ngeen ko kon daal ñu ngi sant di gërëm ñëpp waaw di ñaan yàlla na di ko fekkee ay at yu bëri te at mu nekk bu ñëw ñu gën a def lu ëpp doole luñ def ren waaw am na yéene bi lool ndax alxuraan ku ko def sa dënd moom wallahi loolu nit ko moom doo am fayam quoi waaw danaa di ko ñaanal yàlla mu guddal fanam rek yokk ko wér barke seen naa moom ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp baax na jërëjëf. ngeen jëf mbokk yi kon ñoo ko déggandoo kàddu yi nga xamante ni ndong yi rotal nañu ko ci seen sëriñ boobu nga xamante ni moo leen jàngal alquranu karim muy loo xamante ni ku ko def ci yow yaakaar naa ne mënoo ko fay ku la jàngal alif waxuma la nga jàngal alquran ba nga sori wala def ci yow jikko yar la ba nga xamante ni foo dem ci nit ñi ñu ràññee la nga nekk idole foo mënta dem kon loolu mënoo leen koy fay loolu nag ñoom ci lañ nekk di góorgóorlu